bokki wax wolof ak xamle bokki saabal tomb net maa ngi leen nuyu ñëwaat ak yéen ci seen wopp fàttaliku kàngami démb may jiital ci nuyoo gi Ibn Cheikh Koki Diop mi ci aajar bi di ci teg Asbaara Gueye mi ci lotaabe gi xam ngeen ne ay bés ba lañu génn tàmbale woon nañ wópp ñeel Ahmed Sékou Touré mi woon njiit ca Guinée waxoon nañ leen fan la fekk baax ña ko meññi fan la jaar ci ndaw yan yëngu la jot a amal ak lan la jot a taxawal laata Guinée di àgg ci càng tey dinañu ñëw ak yéen ci ayu Sékou Touré ca Guinée daanu njëkkee wax ci cóor gi ñeel doxalinam ca bopp réew ma ak duma gi mujjee amal ñeel wàllu politique buñ ci noppee dinañ ñëw ak yéen ci digganteem ak France ci njëlbeenuk ayam Sékou xalaati max la doon doxal ca réew ma li ko doon màndargaal mooy réewalu këru liggéeyukaay yu bitim réew yowoon Guinée ak koom guñ ajoon ci cóor lool yi taxoon na ñu tappal ko raaya Lénine ñeel jàmm ci atum 1941 ci la France tàmbalee takk xare mille réew mu nootoon way bootu yi France ya dañ daan jël xaalis bu bon di ko dugal Guinée ngir nërmeel seen xaalis moom it ngir fagaru mu faf génne saa France ya réew ma daal di teg loxo seen alal ak seeni suuf li la nag metti woon na lool ay woromi barke yooy ay saa France yu fa nekkoon lañ rax ci dolli ñooñi dañoo gisoon ni nguuram dafa yonjaxoon ci suuxat koom gu gàññeru ak saxal démocratie ci jamono joj wees na di ko naw ci réew yu bari ci Afrique ak ci mbootaay ngir réewal Afrique ndax taxawaayam saa Guinée yu bari ak ñu fare càmmoñ ak ndeyjoor ca Europe tàmbali nañ di ŋàññi doxalinu nguuram ndax yoñjax gim yoñjax ci amal démocratie ci réew ma ci atu juróom benn fukk yi mooy njiitu càmm Afrique li njëkk a amal tukki ca Siin bi jox Guinée ay ndimbalu koppar lu jamono gën di dem tiit gi mu tiit ci ay noonam yi doon yokku tax na Sékou Touré tàmbale di jàpp ñu bari ñees jàppee ni wujjëm ci politique Amnesty International nee na diggante atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett ak atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett li Sékou Touré faat ci wakkan àgg na ci juróom fukki junni fu mel ni dalu Buwaaro bi màndargaal yile pekke ndax bees takkee lees fa boom ci nit mot na juróomi junni ñenn ñi dees leen doon rey ginnaaw mettital yu tar yu Amnesty International ñaawlu njàqare ju fes moo mujj law ca réew ma ndax takk der yëddu gi ak dal yees daan dajale nit ñiñ teg loxo ci noonu ay fukki junni nit ñu àndul ak doxalinam ñoo génn réew ma ngir rawale seeni wakkan kii di Maimouna Ba Marega bind na ab téere mu tuddee ko nettalik ku rëcc ci njaayum doole bu Sékou Touré ca biir téere bi ma nga cay nettali genn ndénkaane gum dénkoon Balla Keïta mi woon jëwriñ ca Côte d'Ivoire dafa ko newoon bu leen def ni man
faat naa kàngamu Guinée yépp ak sama xarit yépp. ci beneen téere bu Kaba bind te tudd biir Guinée bu Sékou Touré mbir jotoon na faa xew mindees nañ ca ab limka bu 12 ci kàngam lañ bindoon te ñi ci seen tur bokkoon ñépp sàkkal nañ leen pexe diggante njeextalu octobre atum 1941 ak njeextalu août atum 1942 ca ñaar fukkeel ak ñaareelu fani novembre atum 1940 ay soobar yu fekk baax Portugal ñoo wàcc Guinée lile nag juróon na ay duma yuñ mësul woon gis jëm ci askanu Guinée fees sukkandikoo ci Amnesty International lu toll ci juróomi fukki junni saa Guinée lañ ca jota faat kii di André Lewin xamle na ni way boot yu Allemagne penku ñoo fentoon ab way ndare ngir tuumal waa Allemagne sow ni ñoo nekkoon ci ginnaaw cong googu diggante atum 1945 ak atum 1946 Sékou Touré dagg na jépp diggante gum amoon ak France mi woon réewu mbéeféer ci jamono jooju réeroo yi diggante France ak Guinée bari nañ daan na faral di jiiñ France ni dafa laxasu ci ginnaaw Sénégal ak Côte d'Ivoire ngir daaneel nguuram lii la nag tax na mu daan tontoo ay duma jëme ci kujje réewam ci noonu sax la gën di jegeyoo ak Siin ak Union soviétique ngir ami ndimbal ak ragal France dal ci kaw li doon gis-gisam nag mooy mbéeféer gi dafa ratt Afrique ratt gu metti ba tax na Afrique dafa war a dakkal bépp demlante ak way mbéeféer ya li lay woy ba atum 1948 ci at moomu sax la Valéry Giscard d'Estaing amal tukki ca Guinée ngir wane juboo ci diggante ñaari réew yi diir bi mu jotee ak France bépp am na ci réew yu Afrique yu dakkal seen diggante ak Guinée waaye mi ngi doon wéy di ko muñee tàllal loxo gi ko ma réewal Afrique yi ak ñi àndul woon ak mbéeféer gi daan tàllal loxo kii di Maurice Robert nekkoon njiital kàggu ak yëddu ñeel Afrique ca France ci diggante atum 1947 ak atum 1948 xamle woon na ni dañu taxawoon temm ci yëngal nguuru Sékou Touré wàññi dooleem tilimal deram su ko defee ñu yombalal kujje gi yoonu yeggam ci nguur gi lii le nag laajoon na ay pàcc yu bari yu mel ni taataan ak càmbar xibaar yi tëral ab yoon wu jëm ci jëf yees war a jëf xayma jumtukaay yiñ soxla ak fexe ba xalaat bi antu naka noonu daw làqu yowoon Sénégal daan nañ ñu dimbali ci taxawal ay way fippu ca Fuuta Jalong ay woromi xel yu màcc ci tàggati soobare kenn ci ñoom xamle na ni ginnaaw biñ tàggatee way fippu yi dan leen joxi ngànnaay ngir ñu indi ñàkkum kaaraange ca Guinée lan ci jublu woon moo doon daaneel nguuru Sékou Touré bokk na ci yooyu njéem cong gees duppe woon persil lam wundu woon moo doon dugal xaalis bu bon bu bari ci koomu Guinée ngir na saxal ko kon Ibnu Seex Koki dañuy teg fii sunu baaraam ba dibéer bii di ñëw ñu wéy ba tey ci Sékou Touré jërëjëf